samedi 28 octobre 2023 fii ci arène nationale. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokk internet Iba Kane TV yëpp. maa ngi nuyu site yëpp yi wax ci làmb ak yi waxul ci làmb yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. ñoo ngi fii ci arène nationale samedi 28 octobre 2023. kan moo ñu fi andi Ouzin Production pour sa première journée. tey ñu nekk ci 7e journée de la saison. diggante Bougane ak Fils de Sadio moo ñu woon ginnaaw arbitre baa ngi wax ak ñoom. nee na Bougane ndax pare nga nee na ndax fii nga pare nga. 20h18 minutes 51 secondes fii ci arène nationale. 20h18 minutes 56 secondes. ndeysaan ñu ngi fii ci arène nationale diggante Bougane ak Fils de Sadio. ñu ngi leewtoo. Bougane moo takk bando bi moom la ñuy jàkkaarloo. Bougane door na jàppante nañu luy xew attention luy xew sama gaay caxabal lan la luy xew attention Bécaye Bougane fu mu jàpp daa baax oho Fils de Sadio doomu Sadio Ndiaye la Bougane Fils de Sadio mayante wuñu dara amul round d'observation mais Bougane fu mu jàpp daa baax Bougane fu mu jàpp daa baax nangu ko bàyyi mais Fils de Sadio caxabal ba attention wala la quel combat le meilleur combat oh xale yi ñoo mën a bëre Bougane Fils de Sadio Bougane nekk école de lutte Balla Gaye Fils de Sadio nekk tay sunga si Eumeu Sène ndeysaan Bougane Lirou Diane moo ko andi ak mbës ndeysaan ñoo ngi fii ci arène nationale sama gaay yi ñoo ngi fii ci arène nationale 3 minutes de combat amul round d'observation ñaari mbër yi amul round d'observation Bougane rallonge ma baax fi mu jàpp a baax te nangu ko dindi benn yoon attention bébé attention mon fils Fils de Sadio le fils du faux lion le fils oh dindi na loxo bi attention dindi na loxo bi oh dugalaat na ko fa loxo gauche bi dugalaat na ko fa Bougane bul génnee foofu loxo bi tel na ko wañ na ko laa ilaha lan la ñu ngi bëre suuf lan la war na ko noom lan la oh lan la luy xew ah lan la aj na ko Fils de Sadio daanu na moo daan moo bu doole dëgg la nga mën bëre ak ci Seexul Xadiim moo mën bëre dëgg la yàlla ko yàlla defal jàmm na bëre yàlla defal jàmm bëre bu rëy daa mën a bëre Lirou Diane Lirou ni ko bala mais Lirou lay wax yàlla na jëm kanam Bougane si biir lañu xagal nañu dëgg la bëre na bëre bu rëy tubaarkàlla yàlla na jëm kanam dëgg la suba yàlla mel ni suba ñaari victoire suba incha allah non bëre bu rëy non nii la koy demee su ma tekkee dafa ne ma soo ñëwee damay daan mais suñu xoolal seen kii waaye suba des suba combat bu neex
combat bu neex coow li bari na fi Barke Alaaji Fall xale bi mën na dara mën na nekk amal fulla bugan félicitation bugan félicitation barke alxuraan heure bii du yoon barke alxuraan France barke Seydina waaw ñu def ñu jëm dafa mo ñu ne lay baba ba tay li nga Gani jubile Guédiawaye la force mais sama waajango mais ko mais nuyu naa la Baye Fall bi nuyu naa la Baye Fall nuyu naa la billahi damay lamb gis naa nga bakku balaa combat bi boo xamul lu neex waaw ñun ay séeréer lañ doomi séeréer waaw ñoom rek la ñuy topp ñoom may ma ñëw yow may ko mu tële door arrêté bugoon naa moom ñoo la naan si àll bi maa ngi moom Diofior waaw maa ngi moom Djilass waaw maa ngi moom Fimela maa ngi moom waaw ba Jifeer parmane ngalu parmane ngoj parmane ngulumaan topp àll bi di mbabat waaw 4 ans ñu ne si àll bi teg suñu sër di mbabat billahi wallahi wal kitaab kii bëreegul kuy bëreeg pongal yële di bëreeg ay ñoom gasket jàmme di bëreeg ay ñoom Obali Diofior yaa ngi dégg di bëreeg pongal yooyu booy yi tëwuñu ko Adrien Senghor tere gaal gi dañ faa ñaay muy metti ñu fay dem boobu dañ ne woon olof du dem da ngeen am compétition ci combat bi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tere bi dañuy sant si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci borom alxadimiya mi nga xam ne mooy defar réew mission universelle pour mouvement mondial pour l'unicité de Dieu ici Ahmadou Kara woote Bougane mi mooy ambassadeur bi ci côté lutteur yi moo ko njëkk a prôné moo ci njëkk a yëkkati xéwalam barkeelu mais bëre bi waaw bëre bi xam nga lan la mais waa ji dama gis ne lii mooy ndox dama gis ne dafay forcer caxabal waaw lii mooy ndoxtu bëre caxabal bu ñu la caxabalee waaw doo yëkkati sa tànk da ngay riiti sa tànk caxabal loolu la koy dindi wante kele sur kele mbër mu koy bëree da ngay wuree da ngaa mbapat fan la Bougane jëm waaw Bougane ci kaw ñan la tartare ci xam nga ñu ay moromam ñoom Zarko ñoom Diène Kaïré ndeysaan kongal yooyu noonu la war a dem bëre ji yaa ngi dégg gars yi ñooy ay moromam mais du booy yi Bougane la ñuy toog rek Bougane lan lay wax